xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Serigne Saliou Gueye di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal fësal na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne kii di Madiambal Diagne di akub personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yoonu réewu Sénégal ñoo ngi ci ay tànkam si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Serigne Saliou Gueye ne waa CENTIF cellule nationale des traitements des informations financières ñoom ñoo daal di nemmeeku ay transactions yu douteuses maanaam xaalis gu takkoo takku gu daal di jaar ci compte bancaire yi nga xam ne kii di Madiambal Diagne moom moo ko daal di moom te xaalis yooyee dañoo daal di njort que ne xaalis yu lewut la xaalis yoo xam ne amul benn pièce justificatif nee nag li ni mel moom moo sabab kii di Madiambal Diagne ci lu yàggul dara moom itamit dinañ ko daal di jébbal akub notification bu koy xamal que ne amatut droit daal di génn ci réewu Sénégal comme niñ ko jébbalee ñëpp ñi nga xam ne CENTIF amal na ay rapport jëmale ko seen jëmm waaye tamit kii di Serigne Saliou Gueye yemul si li ni mel waaye daal dinay xamal Sénégalais yi que ne waa CENTIF ci waxtu buñ toll nii ñoo ngi liggéey jëmale ko ci 927 signalement yi nga xam ne ay banque réewu Sénégal daal dinañ leen di xamal ci signalement yooyee que ne ay transactions yu douteuses lañ daal di amal jëmale ko ci signalement yooyee ñu daal di amal donc ne lu leer ba am moom mooy que ne si lu yàggul dara dinañ daal di gisaat ay anciens ministres ak ay anciens DG yu bokkoon ci régime président Macky Sall yu bëri yu war a daal di taxaw daal di layoo ci kanam yoonu réewu Sénégal jëmale ko ci luñ daal di luubal alalu askan wi wala ñu daal di laalee ci li nga xam ne lewul. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.